yàlla may na ko ci ay ndam ci xeex yoo xam ne duggoon na ci gaa yi yaakaar du ci génn yonent bi génn ci yàlla may na ko ci ndam ci keroog ba ka waa Quraysh jëlee denc ko wala ñu génne ko biir Màkka signé ak moom accord ci atum xasr ga mooy gaw gañ ko gawoon duñu jëndanteeg moom duñu jëflanteeg moom duñ ko may soxna moo képp ku mu àndal moo nangam keroog yàlla moo ko sauvé moom yonent sallallahu alayhi wasallam waaye may na ko ca ndam ndaxte keroog seeni doom bopp ñoo dem ba gis ni lii ñu def yonent sallallahu alayhi wasallam du yoon ñu dem teppi lettre boobu daan ne ko nii ngeen nar a def kii nga xam ne mooy Muhammad di seen mbokk di seen doomu deret du yoon tegul fenn kon yàlla may na ko ndam ci xeex yu mel noonu may na ko ndam keroog ba ko Quraysh wëree nar koo rey keroog mu bàyyi fa imaam Ali génn ñëpp taxaw yor seen jaasi nar koo rey yonent sallallahu alayhi wasallam nekk ci biir ñuy xaar pour mu génn wala ñuy xaar pour dajji buntu bi dugg rey ko keroog yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala def leen ñu mel ni kuy nelaw yonent bi jàll seen kaw dem yoonam te yëguñu ko bàyyi fa imaam Ali ba ñu ubbee fekk fa Ali keroog yàlla may na ko ndam ci jëf jooju keroog yàlla may na ko ndam keroog ba mu nëbbatoo ci biir kàmbu ga moo ki nga xamante ni moom mooy Abi Bakar Saddiq yéeféer yi ñëw mënuñu koo gis moom sallallahu alayhi wasallam ci leneen yàlla may na ko ndam ba tey umma gi tey ñaata jullit ñoo ne ci réew mi ñaata jullit ñoo nekk ci yeneen i réew kon yonent boobu nga xam ni yàlla moo ko defal ndam kon ci moom laay julli mu ne faalam yaa axi na nga yëg mu ne yëgal ni faalam mooy yëgal maanaam maa ngi lay yëgal ni yow mi sama mbokk faalam yaa axi na nga yëg xam ni maa ngi jublu pirim maanaam na nga yëg ni maa ngi jug pour firi lan laay firi laxdari yu pour njëriñal maanaam damaa jug jël sama lépp jël sama xalima pour firi laxdari ngir lan ngir njëriñal kan xale yi yéen xale yi toog tey seen njëriñ sëñ bi nee na daa firi laxdari bi ngir seen njëriñ yéen ñuy toog xale yi ak kan ak ku koy wut a xam ak képp koo xam ne bëgg nga koo xam maanaam yéen xale yi bëgg a xam laxdari sëñ bi nee na yéen a tax mu firi laxdari bi moo tax mu ne faalam yaa axi na nga yëg xam ni maa ngi jublu pirim laxdari yu pour njëriñal ñan mu ne xale yi ak ku koy wut a xam xale yi ndaw yi ak képp koo xam ni bëgg nga koo xam rek yaa ma tax a jug pour ma firi téere bi mu teg cee ni yow ma ci xale yi rek de mu ne muy ku mag di góor di jigéen moo xam mag nga yaa ngi dégg dem nga ba am 70 ans wala nga am 40 ans xat di yaakaar ni doo xam te làkk bii di olof mooy sa làkk boo jàngee téere bi dina yomb ci yow parce que olof nga dégg moo tax mu teg ci ne muy ku mag di góor moo xam góor nga teg ci it di jigéen moo xam jigéen nga téere bii nii may firi nii dina la jëriñ yaa tax ma jug di bind téere bi ku ci xamul arab bëgg a xam gis nga bu fekkee ni xamoo arab te yàlla yokk say at ba nga am 40 ans nga nekk mag wala 35 ans wala 40 ans wala nga nekk jigéen dem ba am borom kër yaakaar ni njàng wees na bu fekkee ni français nga jàng laxdari bi firi nañ ko ci français am na version français boo xam ni suñu mag sëñ Mohamed Kunta macha allah def na ci liggéey bu am solo moom ñi muy àndal kon ku ko tiim ku ne bu ko xoolee mën na koo liiral boppam ci olofalu li nga xamante ne moom mooy fànn boobu ci fànn bi tamit muy ci arab yow mi nga xamante ni yaa dem ba toll âge boobu mën a toog kii bu ñu la koy waxal bu la ko ab xale bu ndaw di firil amaana di nga ko dégg comme ni ma koy waxee ndaxte làkk bi olof la moo tax mu ne muy ku mag di góor di jigéen ku ci xamul arab bëgg a xam lan nga bëgg a xam say farida booy wuta set dangaa jug pour xam sa farata ngir setal sa jaamu yàlla boo bëggee jug julli lan moo la war lu la war jàpp balaa ngaa jàpp lan moo la war ndox mu sell moomu yan fànn la am nga xam ko détail ne ndox kat nii la war a mel nangam ak nangam bu ci jaxasoo détail yooyu yëpp nga xam ko boo ko xamee jël ndox ma daal koy commencé jàppoo kon setal nga sa yaram ci wàllu njàpp boo paree nga door a jàkkaarloog sa borom daal ni allahu akbar beneen ba da nga di góor nga gis lu ñu naan manu ba nga ko gisee am na lu la war loo xam ni dangaa war a dem sangu ji farata mais xamoo nan la ñuy sangoo farata boo ko xamul boo ñëwee ci téere bi xool ko ni mu ko bindee ci olof di nga ko xam nga bëgg a jàpp xamoo na jàppoo boo ñëwee ci téere bi dina la ko wax ci olof nan ngay jàppoo kon yow mi nga xam ni yaa bëgg a xam say farita ngir set say farata ngir set kon boo ñëwee ci téere bi dinaa la ko xamal moo tax say farida pour wuta set ngir sa diine jéem a la xam maanaam dangaa bëgg a xam say farita ngir set say farata ngir set yaa ngi dégg ngir sa diine sell ànd ak jaamu yàlla goo xam ni day set sell kon xamal téere bii nga xam ne moom laa la bindal man sëñ Mohamed moo tax mu ne laxdari yu ak pirimi boo xamee laxdari ak li muy firi rek kon boobaa
kon sa diine set ci tilim kon sa diine day daal di set wecc ci lépp luy tilim Laxdari boo xamee li muy firi léegi li fi mu commencé mooy tawxid nga kennal yàlla suñu borom subhanahu wa taala xam ni yàlla mooy maye mooy xañe mooy fànnee ca war nga xam yonent sallallahu alayhi wasallam yi jagoog moom ak yi jomb ci moom nga dem dugguwaat ci charte ban mooy ci ndox mu laab nan lay mel ak yan mooy qualité ndox mu laab ndox mi bu laabee bu nangam jaxasoog moom mën nañ koo jàppoo bii bu nangam jaxasoog moom mënuñu koo jàppoo nga xam loolu détail yooyu beneen ba nga xam faratay njàpp xam sunnay njàpp xam nangam demaat nga xam julli faratay julli sunnay julli yi yàqu julli yi koy defar nga jógee ci étape boobu bu fekkee def naa nangam sama biir julli nan laa koy jañee nangam ak nangam loolu boo ko xamee sa diine set na wecc kon na nga daal dem ci téere yi gën a mag comme li ma fa waxoon sànq ni oustaz di jàngale muy risaala nga daal dem foofu xam fa sa wàllu xaj booy aji màgg wàllu joxe asaka yeneen ak yeneen nga xam ko foofu day daal di yomb ci yow moo tax Laxdari yu pour njëriñal xale yi ak ku koy wuta xam ngir sa say farida booy wuta set ngir sa diine jéem a la xam Laxdari yu ak pirimi ak li muy firi kon sa diine day daal di set ci lan ci lépp luy tilim mu ne hakada doxal ko ci nii mu ne doxal ko ci nii ma la waxee daal boo ko defee doo ñàkk di nga ko xam incha allahu rabbi yàlla dina la ci ubbi ci wolof ba dem fa mu yem bindal naa la ko ci ay olof boo ko toppee incha allah ba dem fa mu yem di nga xam Laxdari ak la muy firi ak la muy tere ak la muy digle ci wàllu diine incha allahu rabbi mu ne lii rek laa ci namm moo tax ma jël mbir mi bind ko pour jëriñ xale yi ak mag ñi ak képp koo xam bëgg naa xam moo tax mu ne moo di sama nammeel jege si lii ma la wax nii maanaam détail bi mu jiital moo tax mu bind téere bi kon léegi da nga ciy déggee ni téere bi sëñ bi li tax mu bind ko da koo bind pour xamal ndaw xamal mag xamal góor xamal jigéen seen farata loolu tax mu bind ko ci làkk ban ci làkk olof moo tax mu ne moo di sama nammeel jegesil lii ma wax nii mooy sama nammeel ci téere bi moo tax ma bind ko kon jegesil fii ma leeralal la waxam jegesi ma nii ñëwul bu ma sori jegesi ma leeralal la li Laxdari wax nga xam ko mu daal di tàmbale nag daal ne maa ngi koy commencé di ñaan nag léegi nag balaa maa tàmbale li may ñaan mooy li ma commencé laay ñaanaat ci fii mooy maa ngi commencé di ñaan kan yàlla may ma ak matalam yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek moo ma mën a jàppale ba mu matale téere bi te yàlla jàppale na ko moom sëñ Mouhamed ba mu matale téere bi macha allah boo gisee téere bi matale na lépp luy faratay doomu aadama ci Laxdari ni mu ko commencé ci tawxid Laxdari ni mu ko commencé ci julit li warul ci moom war na ci moom mu bàyyi fen war na ci moom mu bàyyi jëw war na ci moom mu bàyyi rambaaj war na ci moom loolu lépp indi na ko ci olof leeral ko nga duggaat lan mooy ndox mu laab détail yooyu yëpp sëñ Mouhamed leeral na ko ci téere bi ba téere bi jeex ba dem ba baabu sahwi mooy julli bu la ci nangam dabee nan nga koy jàngee bu la ci nangam dalee nan nga koy jañee lépp leeral na ko ba téere bi jeex yàlla moom ko kon kii jàmbaar la moo tax mu ne moo di sama nammeel jegesil fii ma leeralal la waxam maa ngi koy commencé di ñaan yàlla may ma ak matalam yàlla may na ko ak matalam ba mu matale ko sëkk kon yéen ñii xale yéen a tax sëñ bi bind téere bi yow mi nga xam ne mag nga yaa tax sëñ bi bind téere bi góor nga jigéen nga yaa tax sëñ bi bind téere bi kon loolu rek moo ko taxoon a jóg ngir leeral li nga xam ne moom mooy diine yàlla ji ngir leeral li nga xamante ne moom mooy julit bi li mu war a xam pour mën a cee defaroo moo tax mu bind téere bii nii kon ci olof képp ku ko dégg rek ci maanaa yi ni ñu ko firee rek di nga mën a xam lan lay firi sans autant que ñu la koy firil sax amaana di nga ko jàpp xam ni lii lay firi kon li ñuy ñaan rek yàlla may ñu fat ak ubbiku ak dégg ak topp ndaxte fiq moom bu ko yàlla defal ku ne rek ubbi na la waaw ku yàlla bëggal yiw rek da lay xamloo diine bu la xamloo diine rek xamal ni yow yàlla ku bu bëggal yiw la di nga xam ni ngay jullee di nga xam ni ngay wooree di nga xam nan ngay jëflanteeg nit ñi te loolu ngeen di ñaan yàlla defal leen ko ay xale ngeen ak mboolem koo xam ni yaa ngi seetaan yàlla defal la ci tawfiq nga topp ñu ci téere bi incha allah ñu ànd ceeg yow ci leeral yi ci am yëpp incha allahu rabbi bu ko defee nga jëriñoo ko kon dañuy liir kii bi rek ngeen dégg ko li mu wax xaala doomi buuna janee dég xaala doomi buuna nee na déglu leen ku ci wuta xam qultu dama ni maa ngi gërëm buur bi xam lu xel di xalam teg ca def salaatu ala sunu yonen ba doy la ci ndam summa aalihi suxubin teg ca zawjihi jabaram faalam yaa axi na nga yëg xam ni maa ngi jublu pirim Laxdari yu pour jëriñal xale yi ak ku koy wuta xam muy ku mag di góor di jigéen ku ci xamul arab bëgg a xam say farida booy wuta set ngir sa diine jéema la xam Laxdari yu ak pirimi kon sa diine set ci tilim hakada doxal ko ci nii ci wolof ba dem fa mu yam moo di sama nammel jegesil fii ma leeralal la waxam maa ngi koy commencé di ñaan yàlla may ma ak matalam kon lii la sëñ bi wax
di sant bu baax di gërëm macha allah képp koo xam ni jàpp nga ci tasaare gi ak lépp lu ci war rek yàlla na yàlla tawfiqal la waaye di yombalal sëñ Abdou Latif tamit yàlla barkeel ko ba lépp lu ñu fi jàngal rek da doon yiw ak barke ñeel mboolem jullit ñeel kii nga xam ne mooy suñu caméraman di daam macha allah ci taxawaayam bàyyi itteem yëpp ngir ñëw jël lu mel nii yàlla na yàlla barkeel di wax nit ñëpp nañ ko topp ci site yëpp rawatina site bi nga xam ne mooy site daara ji tamit nu mu tudd sëñ Abdou Islah TV macha allah ngeen topp ko ci tamit dañ ci ànd ak ba mboolem site kër gi incha allahu rabbi ci leeral ñu ciy dugal lii incha allah jazakumullahu anna xeer wa alhamdulillah